rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku Kër Mbay ñun ñi fi ñëw fekk la si leen ñu ngi leen nuyu islaam di leen sant di leen jaajëfal di leen gërëm ci njiital maam seet ak mboolem mbokk yi. sant nañu yàlla jaajëfal leen ci li ngeen tuddee bis bi Fallou Seck di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal njéggal gu dog jéggal mboole mbokk jullit yam nekkal àllaaxira. bëggoon nañoo lim nag ci mbokki màkk ña ngeen yi ak ndaama ñi gunge ci maam seet waaye dañoo xaw a yéexal waajtaay wi xaj na balaa jataayee jeex dañ leen mën a tudd. ñu fàttali suñu bopp di leen fàttali ci ñu bokk góorgóorlu ci jëma wi ci ndigali yàlla yi yëg ne ngor la ci ñun ak rafetal la ci ñun ñu topp yàlla suñ kem kattan ndax liñ ko mayee muñ ci seetaan liñ koy toppee muñ ci dimbali kon nag góorgóorlu ci topp ay ndigalam te wattu ay tereem ñu fàttali bopp leen ko fàttali di wax ne itam lii mënees na koo dugal ci jokk bokk te jokk bokk dafa bokk ci yi yàlla fonk bokk itam yi yonent bi ñaaxe ba wax ne bokk na ci liy tegtale gëm yàlla wala xaaj la ci gëm yàlla. su ko defee fàllu paate la ba jeex takk di ngéej ba jeex takk di njaboot ci Seydina Aliou Seck ba jeex takk loolu nag mooy Saalum kon bis bi tuddee ngeen ko ñëpp a ngi leen di sant di ñaan yàlla na yëfi sax ab jullit la woon xaqan ndax daan na ko jëfee ay doomam li yonent bi jàngale ci waajur ci doom defal na leen ko jox na leen tur yu rafet àgg gu ñëwoon ci na ko addis ba tëralee yar leen jàngal leen téere yàlla bi buñ tolloo ci takk mu takkal leen loolu fekkut ko fi waaye mu ngi leen doon jàngal téere yàlla bi te loolu la yàlla yonent bi wax ne moom lañ gàll jullit bu nekk ci doomam te it wax loolu na ci àqam ndax jàngoon na téere yàlla ba mokkal ko te daan na ko jàng nekkoon itam koo xam ne mat na misaal sëkk ndax mbokk mu mën a say bokk bëgg ñi ne ci diine ji ñëpp ñooñu la yonent bi wax ne bu yomal xewat akbar jotee diirëb la ñuy xaar ba ñëpp yi teewoo ku leen keral ca ña muy keral bokk na ci ñi nga xam ne dañu bëggante ngir yàlla te yàlla fàllu ñu jaxasoo doon ñëpp wala boobu ñañ ca xam nañ ne loolu rek moo leen boole woon nit la woon ku xam ne it hadis bi wax ne yonent bi moo wax ne ñi gën ci yéen mooy ñi gën a sonn ci seen mbir ci la ko yàlla boole woon ndax hadis wax na ne yonent nee na képp koo xam ne mbiram jullit ñi soxlaalu la bokkoo ci moom na yàlla mësuloon na ko ci loolu ndaama ga mu dëkk la mu fa defagum loo xam ne ci yitteem ak coonoom la waxuma ne jenn doomi ndaama defut ko waaye nag buñ ko limee du bari kon jëriñoon na xeetam jëriñ na boppam yàlla bu ko gémmiñ jiitu lim bàyyi yàlla na barkeel mboolu mu am solo nag ànd nañ ak magam maam seet mi nga xam ne moom itam jikko yu tedd ak kersa gu bari la ko yàlla bindee ñu gunge si ko fii ngir feeñeel seen cant ak seen ngërëm ci lii ngeen def ak am guñ ci am yaakaar ndax moom nañ cee sant gërëm ci waaye du tax yaakaar ji bari waaye jàpp nañ ne tuddee gii ñu ko tuddee fàllu moom loolu moom jëm yàlla rek a tax te loolu mu am solo ci ab jullit kon mbokki Màkka ña ngeen yi ñu bari ca ñoom ñi fi gis ci diggante Mor Roq Seck ak Moodu mu bay laaj baabu jee ak seeni rak ak sëñ Moustapha Sakho mu bay la jaali
ak njabootam ak waa dëkk ba ñëpp ñi àndal ñëw fii biñ ko mën a lim ndax jotaay bi du ko maye ndax waajal waxtu waa ngi bëgg a jot. Ndaama nag mboolem am di jaami maam seet ak njabootu Baye Ibra soxna ñëpp ñi mën a teew teew nañ ñi mënta teewit ñi teewaalal leen ngir feeñal seen cant ak bég guñ bég ci li ngeen def te it muy lu am solo su ko defee ñi ñëw fekk si leen ngir yàlla ni ngeen ko waxee dégg nañ ko waxoon ngeen maam seet ne ko bu ko ci dara war loo mooy gannaaw mu ngi yor daara ñu bokk ci njàngam alxuraan mi waaye loolu nag mënul nekk ndax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ñun ñi bokk bis bi ñépp ci ñun ñi ngi xeñtu ndigalam dafa wax ne ak cant ak tuub lu ci nit da def na te mën a ànd ak dara na ànd ak dara su fekkee mënta ànd ak dara ka koy wax ñorut ko su mënta ànd ak dara nag dafa mënta ànd ak dara loolu dogalub yàlla la waaye su fekkee mën naa ànd ak dara booy cant na nga ko booleeg dara sooy tuub na nga ko booleeg dara booy tuubal yàlla nga saraxe sa alal mbaa nga tàggat sa bopp ci def ay rakka yàlla doo koy yëg ne yaa ngi li ngay wax wér na sooy tuubal nit tam ngay bu fekkee ku teew la nga jox ko dara bu dee ku fi wuute la nga saraxeel ko dara yool ba kon loolu sarta la te it dañ ko mën a suñu xel dama daj aaya bi yàlla da wax ihmaloo ala daawuda sukran wa xalu bi badi sakuur kon tuub aku cant lu ci mën a ànd ak jëf loola mooy li koy wéral kon lu mu ci barkeloo rek foofu la ko jaarale ñi bokk nag yéene yool bi di ñaan yàlla mu nangu ko jottali ko ci fàllooli ma fa mu tëdd ak mbooleem bàyyi ak mbokk ya ak ñi leen jiitu woon ci lislaam ñëpp su ko defee lii ngeen def itam dañoo wax ci nee ba léegi waaye ñëpp teewuñu woon ñi wax ne lu mat a roy la ndax fii ñu toll tey ci dund àdduna daan na fa toll yàlla mbugal ña fa nekkoon wala mu mbugal ñenn ña ba fa ñenn ñi yónni ndaw lu bees ci ñoom fa àdduna daan toll fi ñu toll ni weesu na ko ndax wuru jante bi ak li ñuy def ci jaamu yàlla ak bon ñàkk koo matal ndax da nga gis koo xam ne mën naa julli ci benn minute te ku ne xam na ne ak dal ci ponki julli la bokk loo ci def waxuñ la ne juróomi minute ngay def wala fukki minute ngay def waaye nag ki lay seen na xam ne da ngaa toog boo toogee boo sujjootee mu xam ne da ngaa sujjoot waaye boole sa julli yëpp taxañ ko ci minute loola boo demee ci téere yu jàkk nga xam ne ñu ngi ko jàngewoon màkk ña ngeen danaa Ibrahima Bàjjo réeg yu noonu dañu wax ne dañuy taxañ sa julli door ko sa kanam ne la jëlal amuñ ci soxla te ñu bëri noonu la ñuy jullee seen julli ñu ngi ko teg ci la leen seen jot may rek te warul demee noonu ndax su fekkee ñaar fukki waxtu ak ñeent lañu wax ne mooy bis bi guddi gi ak bëccëg bi li nga ci julli yëpp boo ko dajaloon matu juróom fukki minute loolu jéem ko rafetal bokk na ci wane ne li ngay def sa soxla la bu loolu jàllewee suñu diggante ñun suñu bopp ñu gën ci góorgóorlu ndax it am na jëf yoo xam ne ñiy waxal yonent bi ñoo wax ne yonent bi nee na booy julli di xoor am loo ajee aji am looy génnee asaka génne ko te di ko def safara nga jëm yàlla nañ ci yàlla musal te ya ca aju ya ca gën a bëri mu ngi aju rek ci nga bañ li yàlla dogal ci sa moromam jaam fañ jëm ñépp xam na ne dañ fa dem kumpa gi mooy nuñ fay nekkee waaye amul kenn ko am xel koo xam ne kump na ne da nga dee dégg naa ci si Ahmadu Rafaay Mbàkki déggewu ma ko ci xutba bi nag kumpal gii laa ko déggee ak dëj bu fi xewoon mu ne ma jëlal kàddu soññal ma nit ñi ba ma waxtaanee pare mu jox ma loxo téye ma ne ma la ma bëggoon nga wax de moom nga wax ndax julli waxtaanee ko dafa war saa su nekk waaye léegi la gën a war ndax loolu rek moo desoon ci loo xam ne nit ñi waroon nañu ko mën a rafetal mais sàgganee nañ ko lislaam juróomi ponk la jullee ci ëpp solo ndax ma mën a yóbbaale yépp waaye nag li muy yomb nit ñi sàgganee nañ ko mu ne ma te ñun murid di dey ñoo ci waroon a gën a am yitte ndax Sëñ Tuubaa nekk na ci njaarim ci la muy Ahmadu Rafaay ci kanam moo sekk ci kumpal gii
mu ne ñi dégg ak yooxu gu xiir sëñ bi ne loolu lu mu doon ña fa newoon ne ko xanaa ñu dem laablu ko mu ne leen def leen noonu mu ne gaa yi dem dikk ne ko daa am ku mbokkam faatu mu ne loolu la ñuy yooxu mu ne sëñ bi daal di mel ni dafa jéppi liñ ko wax mu ne daal di daal ne loolu moom mat na koom ndax kooko dee bu fekkee mu ngi doon ak xelam ñoom ñi ko wër nañ xamee woon ne dana dee mu xamee woon na ko dana dee man damaa foogoon ne mu kalaf mu julli war mu bañ di julli ñi di ko neexal ba waxtu wi jeex loolu la ñuy yooxu mu ne loolu sëñ Tuubaa wax kon nag ñun ñiy wax ne ay jullit lañ soo demee ci téere yi ku mel ni Sayyidul Muslim ku mel ni Riyaadu Saalihiin nañu bari dañ koy liir bind nañ ci ne yonent bi nee na li ñuy njëkk a laaj nit bu deexee mooy ak jullim mooy carte d'identité yi su yéwénee la ca topp lépp dana yéwén bu yéwénut dara du yéwén am na it ñu wax ne képp ku ma dem jàkka te bañ ne doo dem jàkk ngir sa réy maa wuuteeg ña fa nekk ak koo mën a doon boo jullee duñ ko nangu loolu téere yi bind nañ ko ñu bari gis nañ ko lee am nag man xaw ma ko liñ bind rek laa xam ci ko kon jullit mbooloo dañ cee sas jëpp jullit bu gëm yàlla te it boo jàngaatee nettali way nettali yëpp da nga yëg ne itam dafa warta mën a ñàkk ndax bu kenn ku ne jullee sa néeg bu gan ñëwee ci dëkk du xam ñi jullit lañ wala déet du ko xam de kon nañ dajee ci jàkk yi di julli tey tànn imaam yi itam juróomi jikko yi nga xam ne yonent bi wax na ne ku ko jikkoo ca safara nga jëm ajilantu la xeñ bokk na ca ku forcé ci sa jàkka ne yaay jiite ngir na sa baay doon lii wala sa sëriñ doon lii wala yaa fi man lii ab imaam ña moo jiite dañ koy doyloo ak julleem doog a baax su làngee forcé leen nag ci ñay dem safara la bokk ci wax yonent bi dana àgg ci hadiis bi léegi nit ñi dégg ko su ko defee ñi bàyyi ci xel bu baax yéeg ne itam ak ànd ab diisoo mënu caa ñàkk wa amrum suura baynahum duut waaj dem xare ji wala dem dal ci dëkk sàngam wala waajal màggal ga wala siyaare ji diw déedéet liñ bokk lépp lañ war di diisoo imam bi li ngay tawat ci moom bu fekkee duwut sa jikko du yow kenn yaa koy xam dana am ñeneen ñu ko xam wax ko nag fa nga ko war a waxee ñi nga xam ne yàlla leen ñor dañ la tontu waaye di woote ca gannaaw di déey ak di jéem a yàqal nit ñi loolu duwut yëfu lislaam bi bu fekkee moo la tax di wax la ngay wax waxee ko ci kanam lislaam rek ñu dégg ko ndax jàkkkat tere yi bind nañ ne luñ ci war a wax ci diina ji rek la war a jëm am na di sax yu wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kuur yëgle lu réer ci jàkka yàlla bu mu feeñ kon jàkka liñ ci war a wax rek mooy li jullit di bokk ak li aju ci diina ji rek loolu lañ ci war a wax waaye nag foofu lañ ko war a waxee it ndax yonent bi mosul dem kër kenn di fa waare ci jàkkaam la daan toog xanaa ba mooy aju Makka ci Arafa waaye bu dul noonu mbooloo mi fa ñuy jullee lañ daan waxee la ñuy wax su ko defee ñu bàyyi xel ci loolu fonk julli te di ko def ngir yàlla te yéeg yi dem ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ne njistal ci bokkaale bu ndaw la bokk asirkul asxar loolu njistal ci la bokk te itam am na hadiis bu wax ne hubbu dunya ransu kullu xati'atin bëgg àdduna mooy ñi jox la daraja wala ne la waxal wala defal nii wala defal naa ba mu àgg ci ngay jël ay nit di leen ger ngir bu nit ñi teewee ñuy wax sa tur yooyu yëpp ci njistal la bokk loolu lépp ci bokkal yàlla la bokk nit ki li nga xam ne moom la yonent bi bëgg ci moom mooy lu muy def mu yéene ko waaye mu defee ko moom ni mu jàngalee loolu ci lañ yaakaar pay ëllëg keneen ku def leneen itam yàlla moom mànd na mànd bu toll nit te diggéen na ne képp ku ko dal nawle moom du ca wax du ca def waaye bu ngeen teewee kooko toog dana la demal ca moom loolu Alxuraan wax loolu nag nañ ca bàyyi xel ba su ko defee itam ci wàllu bokk gi ñi gën ci bàyyi xel te yëg ne moom it dafa bokk ci yi nga xam ne ku ko dagg te tey ko doo dem aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaari mbokk yu tongoo ngir seeni intérêt lépp ñetti fan ñoom ñaar buñ dee mën nañoo dajee àjjana ka du dem nag mooy que moom tooñee ka jëmbat loola moo du dem ndax nee na ñoom ñaar moom du dee ci àjjana mukk
waxoon ne duñ dem àjjana waaye duñ fa daje ñetti fan rek ñaari mbokk yu ko tongoante ngir seen jëf àdduna yile foofu lay mujj ndax yoon sallallahu alayhi wasallam lu mu wax loolu yàlla moo ko garanti ndax jàng nañ ko ci alxuraan mu ne waayante fànni la wax lu mu leen indil itam na ngeen ci ngëpp léegi nag ñun ñu bëri ci ñun ñi nga ca alxuraan da wax wa isaa sukkira laa waxandoo ismaasat xulóobu lislaami noonu wa isaa sukkira lasina min dooni isaam yastabsiruuna soo waxee yàlla ñu ne wax jitaay bi dafa yàgg ki dafa bëri wax dafa def lii dafa def laa waaye boo leen sëñ diw nag ñu ngi kat xaalis jox la ne néeg naa te sëñ diw dem na xamoo ci lu mu demee lam doon def lu baax minute yam mujjee xamoo ci lu mu dem te yonent bi nee na ku dee te dikkaale wala gëm yàlla safara nga jëm te ku ne xam ne ne caalit coono moo koy waral te ñu fi bëri dee nu métti lañ dee ba ñu dee kenn jegewul leen di tëri yi jàngale ne na ngeen doon nekk seen wet di wax laa ilaaha illallaah yàlla war sagalul leen ba ñu dee seen kenn fekkewu ko kon lu ci waay wax sa gannaaw it gannaaw yàlla ñàkk a sàmm rek mooy waral xababal bi nañ bàyyi xel ci fii ku dee gëm yàlla lu sa mbirij birëj àjjana ngay mucc waaye ku dee ñàkk gëm yàlla ku mën a doon safara la jëm wax yonent bi téere yi ba ñuy jàngale ne bu nit boor a faatu dañ nekk ci wetam di ko may ndox ak di tudd yàlla ngir mën koy wax loolu duul ñoom ñoo ko wax ñoo ko jëlee ci yonent bi di ko jokkal maa si ñun seen téere yaa ngi fees del kon nañu jéem a jox yàlla cërëm donte ka lott nañ ci waaye ñi am kersa ci loo xam ne boo koy wax ñu lay dégg te am xel dem mag ni yow ñëpp xam ne da ngay caaxaan loolu nañ ci am kersa yàlla dañ ko war a rus ndax fi mu ñu féetee bu du doon moom gim ñu moom it waaye lim ñu baaxee rek jaroon nañ ci jox ko njukkal ci loolu kon jëlee nañ ci Anas ibnu Malik mu wax ne ma min hasanatin anjalu sawaban min silati rahim wa ma min sanbin ajdaru an yajala llaahu li sahibi al huquba fi dunya xatiaturun mu ne yonent nee na amul jenn jëf ju rafet ju gën a gaaw am pay ak yàlla ci jokk sa bokk waaye amul tam benn jëf bu gën a yeeyoo mbugal ci dog sa bokk te tey mu ne mu teg ca ne na nga dox kilomètre ngir seeti ku feebar na nga dox 2 kilomètres ngir siyaare ji borom xam-xam buy dund xam-xamam na nga dox 3 kilomètres ngir jokki sa bopp mu ne yontu bi wax loolu ndax nag loolu ñun ci lañ nekk wala ci ngeen nekk yaa ngi ci dëkk bi dagg paas dem ba Ndakaaru mbaa Kaolack mbaa Njaarim mbaa Louga fu la neex nga sa mbokk nga seet sa xarit nga seet sa mbokk ci kër gi feebar yëguloo ko sax wala bu ñu la waxee nga ne fàtte woon naa ko te ne jullit la ci loolu ngeen nekk de loolu nag nañ ci bàyyi xel te yëg ne maa yubaddalu xawlu la daye wa ma ana bisalaamil habid loolu yàlla wax lii nga xam ne nit ñaa ngi koy wax loo ci mënta am tegtal bu la neexee weddi ko ndegam noonu nga jikkoo bu la sañoon sax nga am ci kersa nag ndax xam lépp yàlla jaglewul ko kenn waaye nag lépp loo xam ne dafa am tegtal buñ ko mën a tegtalee loola soo ca mënul dara it nga ñaan yàlla moom mi mënal nit mu mënal la nga mën ko waa bul toog ne loolu bokkut ci mu ne beneen addis boo xam ne ci wàllu jokk bokk dafa wax ne jëlee nañ ci Faris ku ñuy wax Faris mu jëlee ci ku ñuy wax Asram ibn Hawsab mu jëlee ci Dahak ibn Musaayim ñoom ñii nag seen nettali bi ki ko fi wax mu ngi ko jëlee ci Sayyul Muslim nee na yamu laahu maa yasaa wa yusabitu jooju la suñu borom di ji wax ci alquran te suratu Nahl mu ne yonent bi firi na ko moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna rajula la yasilu rahimahu wa qad baqa min humrihi salaatu ayamin fa yasidu laahu fi humrihi salaasina sanna mu ne nit dana dem jokki mbokk ngir yàlla fekk dundam 3 fan moo ci desoon yàlla yokkal ko fanweeri at mu ne yonent moo wax loolu mu ne waaye itam safaan ba it noonu la
nit dana jokk mbokk dana dagg mbokkam ngir ci tey ko ak bëgg àdduna yàlla dagg ci fanam lu toll ci fanweeri at yàlla nañ ci yàlla musal su ko defee buñ delloo ci nettali asanul bisri yu ñiy faral di liir ay mbindam da ngeen ca fekk mu wax ne yonent yàlla Suleymaan toog na ci jataayam ak ñi ko gëm di waxtaan booba malaaka yi daawuñ yiiru nit ñi ñuy faral dem ci internet bi dégg ngeen ci Cheikh Ahmad Tidiane si rahmatullahi alayhi mu ne yonent yàlla Moussa moo tax loolu dëñ ndax ba ko malakul mawti gisee ba mu ko gisee daf ko dóor kurpañ agressé ko ci lañ ko doxee di ko suturaal kenn amatu waaye asanul bisri yu dafa wax ne yonent yàlla Suleymaan dafa toogoon ñi gëm la mu doon woote mu ne malakul mawti ñëw bokk ci jotaay bi toog den nag ku xam ne nag ca mbooloom moo ci war a njëkk a dee ndiir su gàtt rek waa ji ne yàllax génn mun malaaka mi wax Suleymaan alayhi salaam ne ko xanaa sawaay dafa yëg ne mooy njëkk a dee loolu lay daw mu ne ko xanaa ma laaj ko ma ne xaw ma asanal bisri yu mu ne yonent yàlla Suleymaan yónnee ca waaja fekk malaaka mi wax na ko ne waa ji juróom fukki fan moo ko dese ak deem wàcce nañ ko ci asamaan su mujj si fi ne ñi mën a gis ci kaw ñëpp ñu ngi koy gis xam nañu day dee ah mu ne yonent yàlla Suleymaan woolu waaja fekk waa ji ku gëm la woon waa ji ñëw mu ne ko malakul mawti de dafay laaj mu ne ndax yàlla daf la xamal ne da nga war a dee te moom moo la war a rey moom ngay daw wala dee waa ji ne ko xaraam man xaw ma sax kookuy malakul mawti man kay xaw ma dara waaye loolu la wax mu ne ko waaw mu ne ñaata fan moo ma dese mu ne ko juróom fukki fan kot moo la dese ci ngay dee booba nag bu leen fàttale alxuraan day wax ca nettali daawuda ba ku ne xam na Suleymaan ak daawuda la leen boole waxam naa li daawuda Suleymaana ni man abdu innahu awwaabun alxuraan moo ko wax waaye balaa àgg foofu dafa wax ne fahkum baynanaa bil haqqi wala tushtit wa ahdinaa ilaa sawaa'i siraati inaa saa aqil la woo soo nëja ñoom dañ daan bëri soxla waa ji Suleymaan wax ne ko juróom fukki fan ngay dee maa amoon na juróom fukki jabar Suleymaan moom lañu wax ne moom laa amoon xam ngeen ko yàlla tombee nag bisab juróom fukki boobu ñu wax ko ne ci la war a dee séet bi mooy tomb te séet bi mu ngi ko jëlee ci askan wu mag ci dëkk bi ñoo xam ne dañuy am dara ndaw si soppi togg lu baax te it mooy xale waaj rek na mu war a waajee mel ni ko dañee Ousmane Botti mu ne bi nga xamee indil na jëkkër ji añ bi jëkkër ji daal ne ko daal baax na demal jox ko waa kër gi doole leen ndax ñu suur man daal tey sawaruma sama bool bi jox ko yeneen bool yi ñoom ñu boolante ko man daal tey sawaruma ah ndaw si neexu ko li jëkkër ji ñàkk añ mu defar reer yu baax indil ko jëkkër ji bi mu indee reer yi nag waaj gi mu ko doon waajal tax reer bi guddee mu tegal ko jëkkër ji demaat di waaj nag pour dellusiwaat ci moom jëkkër ji ne man de gannaaw damay dee te ñoom dañuy jàppoon ne minuit mooy tàmbali bis kon daal lii ma lekk ko ñi di bëgg a sulee may diisal nit ñi jaru ko diw sangam naka jëkk ñooy morom waaye ma mosul jëkk ko borom te muñ ci dëkk bi xaaral ma yët ko rek mu lekk ko man ma xaar comme damay dee mu daal dina cas bool bi rek génn ak xël ci li asan bis yu nett li mu ne mu daw dem ci kër waaja fekk waa ji mu ngi toog janoog taal bi soxnaa mi ngi taxaw tiim cin bi gune yi ci des jigéen nelaw kenn rek moo toog di jooy moo di bool bi ne ko déj ak bernde bu mat sëkk mu ne soxna si ubbi bool bi mu ne jël leen lii ngeen lekk mu ne soxna si ubbi bool bi nekk met xool waa ji ne ko yàlla nga gudd fan xam nga lu ma doon def nii mu ne ko am mu ne ko kii dafa dëgër bopp gune yi yëpp ndax naa bañ na waaye mu ne mukk du tëdd te lekkul ma taal nii nag di xamu ndox mi rek ngir yàgg dana nelaw ndax gune mën di ñàkk a nelaw bu nelawee ma fay taal bi waaye moom mii rek ak dëgër boppam moo ma taxoon taal daal kay xool boo ci li dara nekk ndox rek ci nekk ñu ne ko waa demal dañuy bool mu leen déedéet ndax moom itam bëggul soxnaam yéeg ne añul reer te mu waxut ko li xew asanul bis riu nee na waa ji def vitesse ñëwaat këram
fekk biñ commencé lekk ba suur soxna daf ko ne ko daf koy wetti ci beneen bool ak raxasal ko bool mu dem mu ne ko raxas bu mu ci bokk xawma jojjot gàddu bool ba noonu ak ni mu jeexee indi teg ci néeg bi fekk soxna si ñëw na fi gannaawam gisu ko mu delluwaat bu muy dikkaat fekk mu nekk fekk bool bi jeex te itam yëgul ci fi leen ñi leen jege ku mu jàpp ne war naa bëgg ñam wi mu ne waa ji ana ñam wi waa ji ne ko lekk nañ ko mu ne ko lekk ba mu jeex mu ne ko lu ñu lekk mu ci bëggoon rek lekk nañ ko jeex na asamal bis li yu nee na waa ji toog nag di xaar minuit comme juróom fukkeel ban bi ñëw na minuit jot gisul dara une heure jot gisul dara ba 4 heures gisul dara suba teel mu jubali ci yoon Yàlla Suleymaan mu ne ba mu génnee ba sori daje ak ndawal Suleymaan mu ngi koy woos mu ne ko yonent bi yàlla bi nee na nga ñëw wuyu nee na mu ñëw ak Suleymaan ne ko malaaka mi yor dee moo fi ñëw di ma laaj yow loo def bañ fa musa dee ma ne ko nag man xaw ma ko mu ne waa ji ne ko muy dee xaw ma ko mu ne ko am na loolu def ndax malaaka bu demee bay laaj nit am na lu xew ndaxte léegi ba fomm nañu mu ne ko waaw kon nañ dem ca moom ñëw ci Suleymaan ne ko loo def mu ne ko def duma dara mu ne ko def nga dara mu ne ko loo def ba yàgg xel mi ne yar mu ne ko ah waaw man de démb bëccëg gi ak guddi gi yëpp lekkuma liñ ma jox yëpp dama ko saraxe ndax dama ne gannaaw bu ma ko lekkee it damay diisal suma nit ñi may yëkkati rek naa ko sarax ñi ko soxla ngir yàlla Suleymaan laaj malaaka mi mu ne ko loolu nag mooy sekk bi yàlla wax na ne ñu yokk juróom fukki fan ci dundam juróom fukki at ci dundam waaw loolu asan bis lu nekk yi kon jox ñam ku xiif ah loolu lay mën a jural nit su ko defee ñi bokk yëg ne ba tey jëlee nañ ci ku ñuy wax saxeet mu jëlee ci xataadata mu ne yonent bi waxtaanal na leen bis mu ne silloo arhamakum walaw bi salaam na ngeen di jokk seen bokk doonte ke dafa yem ci nuyoo bu rafet rek fekk ko mu toog nga nuyu ko xam ngeen ne ñun nag suñu aada léegi moo di koo gën a rafet mbubb moo la war a nuyu te lislaam xamut loolu ñun ñi ko wax itam xamuñ lañ koy fekk moo tax ñu wax nuyu ci yëfi jullit la bokk boo meree nit ki da nga ko war a nuyu soo kontaanee ci moom da nga ko war a nuyu gannaaw xam nga lay jullit la hadiis wax na ne bu nit njëkkee yéen ci yéen di leen waxee te nuyu leen ko du leen ko wuyu man badaa minkum su'aala qabla falaa tujiiboo jërëjëf barakallah kon loolu waxu yonent bi la te lépp lu mu wax képp ku ko bàyyi ngir sofantal ko ak koo yaakaar ak lu la ko tax a yaakaar rëccu rek la lay jural moom rek la yàlla wax na nañ ko roy ku ko mooy ku ne yaa ca boole sa bopp boo nangoo yaa ca boole sa bopp boo nangul yaa ca boole sa bopp yonent bi rek la yàlla wax ku foog ne it nag ne ka nga yaakaar yàlla ma ko doon dundal may ko lu ëpp lam la mayoon ci kaw war a fa naa boonu fa ko mën dara jaat kooko mën naa àgg ci coup d'état suñu borom ba jël place am bon ak naxu gu rëy dab na te yàlla nañ ci yàlla musal kon mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ittaqullaha wasiloo rahima fa innahu abqa lakum fi dunya wa xayrun lakum fil axira soo jokkee sa bokk xay yàlla na fekk ki ngay jokkal bokk xam na njaboot bu dee dañ jàpp ne seen kilifa seen nawle la boo jokkee seen kilifa ñoom dañ la jokk bu ñu jàppee seen kilifa du seen nawle nag duñ yëg ne sax def nga dara waaye képp ku ci yaakaar ne sa kilifa sa nawle la ku teral sa kilifa nga teral ko comme juddowul sa nawle nag man dogalu moo ko amoo ci benn problème kon ñu góorgóorlu ci def loo xam ne nettali dana ko nangu ndax nettali mënta ñàkk te it ñun ak yéen ak ñañ bàyyi gannaaw ñépp fa isaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saa'atan laa yastaqdimuuna la yàlla wax
ca it yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere yi ñoo wax ne moom moo toog wax ne tànn lool nañ ko dem ak toog waaye teewul ba dem sësee moom njabootam yëpp ñu ngay xel-xeli di yërëmante kon nag masa ñun nii kon bu neexee nit rek ñu ne diw dafa bëgg a dem déedéet amut ndax li tax yàlla wax na ko ñi jot a jëf suñ dekkee dañ wax ne law ana lii karatan fa akunu minal muhsinin la ma jotoon def ma rafetal ko ñi jëfu doon dañ wax ne fa law ana karatan fa nakunu minal mu'minin soo ñu delloon ñi la gëm ñi bokk ci gën a gëm kon nag ku ci mucc gannaaw ñi jëfoon dañ wax ne bu ñu delloon ñi gën mu gën a baax ñi defu doon def suñu yóbboon ñi def kon ku ci mucc nañ jëfandikoo xel yi te moo di góor-góorlu ci li yàlla digle te wattante ko ay tereem inna laa yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i sil qurba fàllu yàlla na ko yàlla jéggal mboolem suñu way daw yi suñu way dawlu ya jéggal ñi ñu jiitu woon ci diina jéggal ñi ñu jàngal ak ñi ñu doon jàngal noorat ak ñi ñu jiitu woon ci njàng ak jàngale yàlla na yàlla boole jéggal ci daraja yonent bi inna laa yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i sil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun te baax yu nag mooy lépp loo xam ne xam nga ne dañ koo tere nga yaakaar am nga weneen lay wutax nga sañ koy def loolu ci baax yu la bokk yàlla nañ ci yàlla musal waxtu wi jege na ñu jàppul nañ jàpp ñu julli wala montor bi baaxul kon nañ julli ñu gàttalagum ko foofu beneen yoon yàlla nañ ko bokk teewee yeneen i déwén yàlla yàlla topp ay ndigalam te liñ jot a def yàlla na ko gërëm yàlla na yàlla yombalal ñu dund gi ak la ca aju ci daraja yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke mboolem gaa yu baaxee hamdi wa sukri liman kulli bihi sarab lahoridan doon so tin hinda sar sara